asalaamaaleykum sama gars dalee ak jàpp seen Ndiaye la pro jëm bi gën fi yàlla bëree bëri dañuy wax ne la moo leen ne gën leen gis gën leen dégg di wax ne gëjoon nañu dugal vidéo mais nag ñu ngi dugg baax a baax di jéegul ñëpp dañuy wax ne tey dañu indi benn astuce bu am solo rek ci Wave yéen ñi ko doon laaj yéen ñi nga xam ne bëggoon ngeen ko ay jamono Wave dafa indi benn message bu bees boo xam ne pour nan ngay def ba tëjji sa ñaari compte Wave ci benn même application bi tey moo leen leen fas yéene indi pour ngeen xam ko boo ko bëggee def da ngay ñëw fii ci sa compte ci sa Wave nii nga ñëw ci sa Wave après nga xam ubbi ko après nga tëjji sa compte Wave boo ko tëjjee après da ngay ñëw fii nii ci paramètre nga ñëw paramètre après nga ñëw fii bi ci kaw ni première option bi ñu bind acheter un autre compte après nga cliquer ko après nga ñëw fii nga dugal sa numéro après ma dugal sama numéro après ma def fii ok après dama ko tijjoon par après damay def sama code de sécurité laay def rek après mu ñëw après moo ñu xaar message de validation bi après ñu xaar message de validation bi rek mu ñëw après gis nga message bi ñëw na message bi suñ compte jéegu na saa boo bëggee ñëwaat ci sa compte bu njëkk ba da ngay tàpp fii numéro bi nekk nii fii 4 chiffres yi nekk nii après moom ngay cliquer après nga ñëw moom ngay cliquer nii fii 4 chiffres yi njëkk yi ak 4 chiffres yi nekk fi ngay bës da nga ñëw fii sa numéro sa compte bu njëkk bi mi ngi ci suuf après nga cliquer ko nga bàyyi mu ñëwaat nga rafetlu ñëwaat après mu ngi nii sa compte sa beneen compte ñëw saa boo bëggee demee si beneen compte bi rek noonu ngay def nga indi ko sama gars yi looloo war rek kon nag dañ doon di daje ci yeneen vidéo merci beaucoup.